rectifier loolu ci lu mu gën a gaaw au soir du 31 juillet bu ñu nee Benno Bokk Yaakaar 400 wala ñu ne Benno Bokk Yaakaar 200 nañ ni Wallu ak Yewwi 0 wala 1 wala 2 wala 3 maximum. merci loolu mooy fulla loolu mooy fayda message boobu laa bëggoon a jàllale ci waa Kër Cheikh parce que bu ñu sàgganee ba ministre bi ñu koy wëri ci beneen dëkk ñu koy wëri Médina Yoro Fula wala ñu koy wëri Ranérou wala ñu koy wëri Goudiri wala ñu koy wëri Malem Niani wala ñu koy wëri Malem Hodar bu boobaa dana métti trop ci ñun te yaakaar na ni kenn ku nekk gis na li fi ministre Dame Diop def mooy deuxième élément de communication bi pour la première fois dans l'histoire de Diourbel comme ni ma ko waxee woon un ministre jël des fils de sa localité ñoom ñëpp mu nommé leen à des postes stratégiques donc mon exemple est là l'exemple du directeur de l'emploi est là donc yaakaar naa ni loolu ki ko def ñun ñëpp déglu leen li may wax dafa am solo ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk man am naa 47 ans magum jëmu laa depuis avant 2000 ba léegi maa ngi voté kuy voté avant 2000 xam na li xew ci dëkk bi li fi am nii mosu fee am wax naa ko sànq bi ñu nekkee Thierno Kandji nee naa leen problème bi mooy li fi am mosu fee am votel ñoo xamante ni amaluñu la benn njariñ amaluñu la benn njariñ mënuñu la apporter dara mënuñoo créer emploi mënuñoo joxe ay formation mënuñoo financer famille amaluñu la benn njariñ jarul ngay votel booy votel da ngay mel ni ku mel nii da ngay votel le ministre Jambar Jangoot daal joomañu noonu kenn ku nekk gis na li mu def ci département bi kenn ku nekk gis na li mu def ci région bi kenn ku nekk gis na li muy liggéeyal président de la république man jàpp naa ni président de la république bu élection yi jeexee dafa war a renforcer le ministre Dame Diop pour plusieurs raisons parce que bu doonee liggéey am na compétence yi pour liggéey parce que il a fait ses preuves bu doonee liggéey am na compétence pour liggéey parce qu'il a fait ses preuves bu doonee ànd ak moom àndu nawle mu mën koo wóolu man koo jox lu ne le ministre Dame Diop est fidèle au président de la République Macky Sall depuis 2006 depuis 2006 le ministre est avec le président de la République Macky Sall compagnonnage bu mel noonu compagnonnage exceptionnel la compagnonnage bu extraordinaire la yaakaar naa ni signe de reconnaissance la buy wane ni fidélité ci moom la tàmbalee waaye fidélité aussi ci moom la yam wax na c'est important politique fidélité da cee am solo parce que fidélité confiance mooy tax ñu naw la wekk la waaye fu ne nga jëm fa tey nga ñuul suba nga xonq ginnaaw suba nga vert moom de melul noonu ba mu commencé ak président de la République Macky Sall ba léegi moom su may terminer mooy na ñëpp voté en masse bulletin baa ngi nii bopp fas bi ñëpp xam nañ ko mais c'est la première fois ñu am bulletin boo xamante ni jigéen ju jekk du musóor gu jekk moo ci nekk mooy soxna si nga xamante ni mooy amul beneen bulletin bu am jigéen ñi jekk kon na jigéen ñëpp mobilisé wu en masse votel kii nga xamante ni nii mooy Mimi Touré votel ñi ñu investir au niveau de Diourbel votel le ministre Dame Diop votel le président de la République Macky Sall vive Benno Bokk Yaakaar vive la coalition républicaine sàmm suñu réew jërëjëf ministre Dame Diop